jëmale ko ci téléspectateurs yi ñu ngi koy jaajëfal baax di ko masawu ci coono yi ak yitte yeeg yëpp. yal na yàlla def tawféex. amiin oustaz xam naa fi ñu njëkkee jataay bi ci téere bu màgg bi di alxuraanul karim. dañoo gis daal benn jëm boo xam ne wax ji mu wax ci alxuraan wax ju diis la. li ëpp si jullit yi ñu ngi naqarlu kàddu yooyu nga xam ne moom la wax. ndax alxuraan mooy téere bi nga xam ne mooy li gën a kawe ci kaw suuf. ndax waxi suñu borom tabaaraka wa taala la. di wax joo xam ne amul wax ju mel ne moom. ju njëkk amul wax ju mel ne moom ju mujj. di téere boo xam ne loo ko fonk it doyut. am jënd jëmm joo xam ne dafa wax kàddu goo xam ne ñi ngi ñaan sax suñu borom jéggal ñu dégg gi. dallu kilifaam moo gën téere bàqara ba naas noonu la ko waxee. muy lu diis na lu doy war. ñu gis ne réaction amagul bu ne réaction amagul Sénégal dafa am nu ñu ko baaxoo mii ne mooy kilifa diine yi sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ci téere bi lañ nekk di ci yëngu guddeeg bëccëg gis ko xas téere bi gis ko doyadal téere bi ba tey dégguñ yenn réaction yi lan mooy sa gis-gis ci loolu nga xam ne jëmm jooju wax na ko oustaz. bismillahi rahmaani rahim subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim xam nga suñu jotaay bi weesu maa ngi lay wax ne la bu ñu téewul ci loxo yi ñiy def téye seen gémmiñ mën nañu wax ci penc mi lu tax jàmm dootul am. te ci leen jëm sax ci jotaay bi weesu wax naa la ko ci ndax nit loo ko mën di def ci yaram mën na koo muñ waaye pas-pas la doomu aadama mënul muñal doomu aadama. dëgg la ndax affaire xol la. affaire xol la. te sunu pas-pas daf cee bokk alxuraanul karim. al imaanu billaahi wa malaayikati wa kutubihi la. kon ci suñu pas-pas la nekk. réseaux yi nag réseaux sociaux yi ni mu tasaaroo bët bu set am ko wax dara. ndax fi ne nit ay toog ci ruqam di leen jox yoo xam ne du xam-xam. nit ñi déglu nag. lu ñu dégg rek daal ni tout à fait. te suñu borom nee na bu ngeen toogatee ci barab. ñuy foye seen borom ba alxuraan. fala taqudu maahum. sañutu leen toog. innakum isan misluhum. bu ngeen toogee yéen ak ñoom a yam. képp. allahu akbar. ba noppi nag te ci inna allaha jaamiul kaafirina wal munaafiqiina. allahu akbar. parce que ñaar ñëpp kii wax. kaafir la ko tuddee. ki toog moom tam di ca bànneexu mbaa muy dégloo ko foto soo ko tàccu moom naafiq la ko tuddee. allahu akbar comme ñoom ñëpp a ngi ci daan yi. te ñoom ñaar def nag kaafir na munaafiqoona fi darkil asfali mina naar. wala boog jaamiu dafa leen di boole ñoom ñaar. ba tax wax ju mel nii. ab état mu war a gaaw jóg. balaa nit ñi jógal seen bopp. waaw ndax boobaa réaction yi bu ñu xasee am rek fitna mën naa parce que pas-pasu nit la kenn warta laal. kon suñu jógee ci wax ci pas-pas bu mel ni alquranul karim. waxuma la sax waaye wax ji dafa garaaw. aw dàll. ak ni mu sobentaloo aw dàll. nga ne allahu akbar te dafa jëfandikoo garab bàqara ba naas la. waaw xam nga dafa daal nag aw dàll sëñ Cheikh. waaw ndax aw dàll jaraloon na Serigne Touba muy tëral nit yenn tëral yi. déedéet allahu akbar déedéet. ndax aw dàll jaraloon na si ab laat muy tabax jumaa muy tabax bi maktab bi. déedéet bibliothèque bi. li ma lay jox misaal sax mooy boo mag ñi sax bu ñu ko daan jub dañuy sumi seen dàll ndax wormaal ko nga xool alxuraan nag kon. su ko defee mbax ji. ku ne xam na ne yéenuwul maanaam. waaye waxeen wi lañ war a arrêté. waaw ndax fi mu ne nii moom daf ko waxaat ne demal na ci beneen conférence ne maa ko waxoon maa ko waxaat te bu ëllëgee bu yàlla taxawee dinaa ko wax xam nga mi ngi gën a foncé. ndeysaan di dugg ci beneen domaine boo xam ne bu gën a sensible la. ndax rabbul izzati jalla jalaaluhu wa azza kamal mi wàcc téere bi nga ne bu taxawee ëllëg dinaa ko wax ba xam lu may tontu. loolu mën naa alagu xeet. loolu. pas-pas bu yàqu la. pas-pas bu yàqu mooy jëmmal yàlla. ni jëmmi nit ñi. bana nangam laa koy wax. bu fekkee da nga ko tal bay wax. koo xam ne kii bu ñu la rawee fii ak 40 ans. ci biir suuf. 40 ans ci biir suuf. xam na moom ni muy dekkee. déedéet. xam na fu muy dekkee. déedéet. ak ku ne ko ku dekk rek gis yàlla.
summa innahum an rabbihim yawma isin la mahjubun. sunu borom ne am na ñoo xam ne du ñu ma gis. xalaatu moo ko sax. ndax amuñu personnalité toog ak yàlla. léegi ku mel noonu fii nga xam ne gis président Diomaye sax dalay të. nga naan yàlla dama jàkkaarloo naan ko yàlla nangam. mais waaye nag sëñ jax sunu penc. mooy suuf soo xam ne lu fa ji mu sax. lu waay indi ji. lu waay indi rek ji te lu waay ji mu sax. kon sunu penc baaxul. baaxul fi mu ne bu ko waxoon ci réew mel ni Iran. denc nañ ko bu yàgg. maa la wax loolu. bu ko waxoon Afghanistan. li ci nañ ko bu yàgg. ndeysaan. waaye fi ne noonu sunu réew la Cheikh Omar Fouti waxoon rek. li kulli qatilin naihatun yanuhnahu. ndeysaan. wa laysa li diinillahi lil xalqi naihu aw kama xaala. mu ne képp ku jooy ku faatu ci dëkk bi. am nga ku la jooy am nga ku la dëjël. mu ne ba mu des diine yàlla ji. kenn du ko dëjël. kenn du ko jooyal. benn ki du jóg. léegi li ma jaroon na ñun ñëpp nu jóg. def benn porte plainte. collectif. ah oui. oui ndax dañoo seetlu ne maanaam ci côté mbindu mag ñi kenn du ko tëkkale alxuraan ndax sëñ Tuubaa sax da ne ginnaaw alxuraan ak addis la wax ginnaaw alxuraan ak addis maanaam addis sax moo gën mbindu mag ñi ñoom dëggal nañ loolu seeni wax. léegi boo laalee mbindu mag ñi coow lu rëy mën naa am. mais boo laalee alxuraan gaa yi na teg. ay bu ne woon sama dàllu sëriñ. moo gën xasiida sàngam. wala moo gën sëriñ sàngam. léegi gaa yi taal dëkk bi. loolu amul Cheikh Oumar Fouti di wax nii rek. loolu nag man li ma ci dégg mooy dañoo ñàkk a dégg mais jubluwaay mag ñi dañ ko xamut ndax ñoom bu leen fekkoon dinañ def réaction yu métti de. maa la ko wax ndax fi ñu tegoon alxuraan. déet kere ba Salman Rushdie bindee. ci ñoom suñu Aïcha. bañ koy woote grande mosquée. bi suñu Abdou ñëw soluti daal. allahu akbar da baax. bi muy ñëw soluti daal. noonu rek la dikkee. am na ñun sax grand boobu bi li koy jiital solu ko woon keroog. allahu akbar ndax taxu tàngoor. ndaxu tàngoor ak yàkkamte ak. ndeysaan. kon nag état la ñuy ñaan. ministre de l'intérieur. wax leen ci lii. téye leen ci lii. ndax fi muy jëme penc mi baaxut. parce que su jàmbur kenn du ko touché. te am na ñu nekk ci biir prison bi jamono yi xañ na dañoo wax ci président ay kàddu yu juunu ñu arrêté leen wala ñu wax ci magistrature bi kàddu yu juunu ñu arrêté leen. est-ce que it du àq it jullit yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal suñ laalee seen pas-pas bala ñuy réaction seen bopp état en tant que ministre de l'intérieur warul mën a jóg moom it wala procureur de la république dem autosaisir dem jàpp waa ji sans plainte ndax loolu mën a nekk la. noonu lay war a def. waaw procureur mën naa xëy joxe ay ordre ne nañ ko arrêté. ne sa waay bàyyi lii ngay def parce que li ngay wax moom moo ko. man de jàpp naa ne procureur de la république xañ ne bu jotee ci wax ji dana autosaisir ndax nit ku am diine la. ndax yàlla. waaw te it ku am ay gëm-gëm la te it xam na ne lii fi mu jëmee réew mi ci fitna baaxul. ndax yàlla su ko déggee peut-être dina def autosaisir pour mën a arrêté waa ji teg ko ci yoon. ndax yàlla. jar na lépp lu ci war daal jar na ko cee def. sinon bu xeet bi jógee fayal seen bopp. loolu du gën. musiba am te nag lii duñ ko seetaan. jërëjëf. jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu nga xam ne andi na ko ci point boobu nga xam ne ci lañ doon dugg muy leeral bu am solo boo xam ne def na ko. ñu ñaan jullit yi ñu gën a fonk téere bi te bañ a seetaan kenn kuy fooyee téere bi. ndax bu fekkee ñi ngi fooyee alxuraan ñu ne tekk kenn deful dara bu yàlla dee wàcce mbugal ñi doon seetaan sax dañ ci. maa la ko wax waaw kon nañ bàyyi xel ci loolu baax a baax. képp koo ne wax nga ci téere bi loo wër ta wax ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko jullit di jóg fajal seen bopp. bu fekkee ne ñi yor réew mi am na ak seetaan gu bu yàggee rek léegi mu faju waaw bu yàggee rek léegi mu faju te loolu lu mat a bàyyi xel la oustaz